wa ko ko tag mu ne jax indi ma jënd bi yoy mo do lay wax bul bul ma fay lepp la ilaha illallah ndanan la xam nga bu isi ne dina ko gëremal bopam bu ñew dina ko gëremal aj malik suñu waji baax jëm nako ñu wañ nako pousse ko mu jax ndan nako jël dafa sonu il est fatigué il est exténué compétition daf